وجورة الجيران وسلطان فكل نافس إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وكن مهيصا لنا من شر ذي حسد مخصرفا من وسر العين الله وسر سهر وسر الخلق إنسهم مهجنهم وسوات سمي الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi amaan nanu mbégte ci dellusi gi ñu dellusi ci studio bii di Assalaamy TV Assalaamy FM 99.0 waaye feggoog jànkatu xosaayit bu ñu ràññee ci biir dëkk bi ak bitti dëkk bi muri sëñ Ahmadou Ndiaye bu Touba Sexaw ga Touba Mbusoobe doon jànkat boo xam ne nii ñu baree bari ràññee nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba ak biti dëkk bi waaye ñi ngi ñaanal bu baax comme ni ñu ko baaxoo defee rek Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba yéene ñi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko na mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall ak mbooleem njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi te nu wér noonu lañ koy ñaanale bu baax Serigne Habibullahi sëñ Mam Balla di xalifab Serigne Abdou Dia Mbacké Dioli di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootuk Serigne Abdou Dia Mbacké Dioli gépp suñ borom guddal seeni fan wéral leen ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal ko sëñ Touba lépp ñu defe ko nañ ko bëgg ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di ñaanal bu baax a baax a baax borom kër gi di Serigne Fallou Galas Silla di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex ak kattan ak man-man ba yéene yi nga xam ni moom it am na ko ci liggéeyal maam Cheikh Anta lépp mu defee ko na mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba kon xam naa damay bàyyi rek sëñ Ahmadou nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci télévision bi di Assalaamy TV moo xam ñu ne ci biir réew mi moo xam ñu ne ci bitti réew nga nuyoo ñoom ñu doog a tàmbali émission bi insha allahu taala bisimilah. waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di Assalaamy TV di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. amiin amiin. di ñaanal sëñ Amdi Khady mu yàgg fi te ànd ak wér. amiin yaa rabbal aalamiin. di ziar képp koo xam ne nag soppeeb sëriñ ndongali Ahmadou Ndiaye la. ñu ngi lay ziar di la ñaanal di la jox sa wàccuwaay di ñaan jataay bi yàlla na ci yàlla def barke. def ci tawfeex ci barke borom Touba. jërëjëf. ok jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye bu Touba Mbusoobe ñoo ngi amaan mbégte bu baax a baax a baax di nuyu mboolem personnel rajo bi yëpp ak télévision bi di ci jiital Serigne Habib mi nga xam ne moo nekk ci wàllum technique bi ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di siyaare bu baax saa Touba siyaare nañ bu baax a baax a baax a baax a baax soxna Dior Diagne sëñ Ousmane ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar ak mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir rajo bi rek ñu ngi lay siyaar te dina ñaanal suñu borom dolli la tawféex bu baax a baax ak kattan ci barkeb Serigne Touba xam naa ni ñu ko baaxoo defee rek jamono bu ne ci waxtu yi wala fi dañuy wax ne saxaar bu jibee bu gaar faw mu yëglu bañ jég ni saxaar gi mi ngi ñëw kon dañuy bëgg rek Serigne Ahmadou nga yëkkati ay bayti xasida bégale ko ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci télévision bii di Assalaamy TV bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ndeysaan وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما macha allah وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا رب نجنا من الشيطان وجورة جيران وسلطان فكل نافس على العقاد وسالم وعابر الرسول وتاريخ سترك الدليل وكل تلميذ وعسي بليل فبدعائي يذرف البلايا وبرجائي يجد العطايا فبدعائي يذرف البلايا وبرجائي يجد العطايا الحمد لله بلا نهاية كما له سكوري بخير آية وطلواته بخير عدد مع سلامه على محمد وعلي وصحبه وبعد فإنني لإيس الجلال عبد وخادم للمصطفى محمد بمت وصلواته قال العبد وعلي وصحبي وتابعين وكفانيا بجاهل وكلما لوقي تركت وبي بصر الذي أخذت وجادلي بصدق والوفاء وبسعادتي وبصطفاي وبالمفارقة ما لي لا يعيب وبالملازمة ما لي يعيب وبرضا أكبر والقبول وبازديادي سوقي لرسول عليه الصلاة أبدا وسلم وساق لي سملي بي مع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Touba Mbusoobe macha allah macha allah macha allah suñu xol sedd na suñu yaakaar dolliku na ci bayti Serigne Touba yi nga xam ni moom la ñu tàmbalee bile émission muy jataayu xasida yi fii ci Assalaamy TV di ñaan ci barke Serigne Touba télévision bi yàlla na bokk ci télévision yi nga xam ni Serigne bi da koy gërëmal boppam ci barke Serigne Touba fas yéene liggéeyal Serigne Touba ànd ko bépp jullit boo xam ne bëgg naa liggéeyal Serigne Touba rek fas yéene nañ koo ànd ak yow ci télévision bi yi nga xam ne moo di Assalaamy TV. ñu ngi amaan mbégte bu baax di la ñaanal suñu borom dolli la tawfeex bu baax a baax a baax di ñaanal bu baax suñu technicien bi di sëñ Abibu di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla macha allah jàmbaar la lool ci liggéey bi nga xam ni mi ngi koy liggéey di ko ñaanal yàlla na suñu borom ab gisam gën a leer am xelam gën a ubbeeku moom sëñ Abibu ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko sëriñ bi lépp mu defe ko nam ko bëgg ci barkeb sëriñ Touba sëñ Ahmadou amaan nañ mbégte bu baax ci bayti sëriñ bi
amaan nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax xam naa kon fii rek la ñuy waajale safar gi comme moom yàlla dogal na ni moom ñu ngi waajal bis bu mag bisub Serigne Touba muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te Serigne Touba wax ni lépp lu am ci bis boobu la ko amee kon mel na ni yaakaar naa ni ku dégg bayti xasida yi dana xam ni tabarkalla macha allah amaan nañ mbégte bu baax a baax a baax sëñ Ahmadou nit ñi damay wax ni ku bëgg a wax ak ñoom faw ñu xam yaay kan dama ñu bëgg nga présenté wu rek bu ko defee ñu xam yaay kan ak sëñ Ahmadou moom fan la dëkk ak fan la ban année la feeñ jamono. waaw jërëjëf ab ndongo la rek bëgg Serigne Touba bëgg xasaayid yi jërëjëf bi ñu doonee ndaw ba tey nag ñu ci nab na bi yi yëngu ndax 2004 lañ ci dugg 2004 ak léegi damay wax ni fi ne daanaka ñaar fukki at yu teg la 2004 ak léegi kon léegi ñu yàgg ci 2004 lañ bàyyi jàng ñu ngi cosaanoo Gosaas dëkk bu naan Gosaas fii ci yoonu Kaolack wi foofu la sunu cosaan nekk ñu ngi ziar sunu mbokk yi fa nekk yëpp waaye fii Touba Mboussobé fi lañ dooree njàng mii waaw jànge ci daara yi Serigne Saliou Baal incha allah Serigne Saliou Baal ku ne xam nga mu jaaroon ci Serigne Saliou xam naa foofu dinañ fi ñëw sax waaw incha allahu taala ban année nga feeñ jamono nga ni waaw man 89 laa 89 fan événement naar yi kon sëñ Ahmadou yow doo mag boobu ak léegi xam nga ñaata at la léegi mu bëri de déet bëreegul kay sëñ Ahmadou fanweer yi de teg na fanweeri at bëriwul sëñ Ahmadou fanweeri at da bëriwul macha allah teg na moom macha allah ndeysaan tabarkalla waaw tabarkalla Gosaas nga feeñe jamono Gosaas lañ feeñe jamono fa nga feeñe jamono ban année nga ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba waaw fii nag moom daanaka 89 yooyu daal moom naa ni lu ci dolli ko rek ñëw na ndax samay waajur nee nañ ma daanaka bi dañoo dangaa fer rek nga ñëw dangaa fer daanaka man Gosaas xawuma fa dara sax ndeysaan bu ma fa demaatee nii daanaka dañ may présenté ñëpp xawuma fa dara Touba daal laa defee sama lépp sa lépp fi laa dooree am njàng muy alxuraan ji fi laa dooree njàngum xasaayid mi fi nga dooree njàngum xasida yi jan daara nga doon jànge nga ni waaw ci Saliou Baal Saliou Baal fan la nekk moom lu jiitu loolu maa ngi jaar naa ci daara Baye Ndiaye waaw Baye Ndiaye xasaayit lañ ko doon fa daara ji nekk waaye moom daa mujjoon nelaw ci yoon Daaru Salaam bi yoon Daaru Salaam bi waaw da nga faa féete woon wala da ngaa nekkoon koo xam ne jàng ñibbi nga woon waaw dama doon jàngi nag di ñibbi da nga doon jàng di ñibbi Daaru Salaam nga doon jàng di dem ñibbi bu soobee waaw ci yoon Daaru Salaam bi macha allah macha allah léegi bi sëñ bi nelawee nag ci la Saliou Baal mii sanc Mbusoobe defe naa fi ne ku yeewoo Mbusoobe xam nga ko ndeysaan waaw ndeysaan fa la yeggalee sama njàng moom daara la yor wala école Saliou Baal moom école la yor école la yor mais dañuy jàng alxuraan di jàng xam-xam waaw demoon naa sax ba jàll fii ci Noorul Maqayit waaw defe naa safu sadis laa bàyyi ibtidaahiya sadis nga bàyyi sadis ibtidaahiya macha allah macha allah njàng mi ban année nga ci dugg moom njàngum xasida yi wala bi ngay nekk Gosaas fekk na maanaam nga te boobu fer déggoo mañ la daanaka dañoo fer rek ma ñëw maanaam 2004 lañ bàyyi njàngum école mi waaw ci lañ tàmbali njàngum xasaayid njàngum xasida yi ci ngeen ko tàmbali ci 2004 ci 2004 bi nga ko tàmbali ci biir école bi nga dafa fekk nga boole woon nga ko moom wala nga doon bi nga bàyyee njàngam école bi nga commencé njàngum xasida waaw parce que Saliou Baal mi moo léeg-léeg dañ koy soxla ci base yi ci conférence yeeg yooyu waaw daan na def léeg-léeg bu daan dem conférence lii di jës bu air bi nga xam ne moom la Baye Modou Mamoun Jong di jàng waaw Baye Modou Mamoun mooy bi muy jàng yaman bi daan naa ko jàngal jës bu mu koy firi yow yaa ko daan jàngal muy firi maa ko daan jàngal mu koy firi moom Saliou Baal moom ndeysaan ci programme yu bëri ndeysaan wax dëgg fa yàlla waaye nag booba tàbbeeguma ci njàngum nii ma dugg ne muy eeru akasa laa tàmbalee ndeysaan akasa sang ndeysaan ci laa tàmbalee lii loo doon la wala maanaam dafa laa dab rek non lii moom doon niw ma ko sa waajur doon ñu woon ay jàngkatu xasida déedéet man sama waajur bu góor sax tiijaan la waaw foofu war ndeysaan waaw tiijaan la waaw anam moom mu ngi fii ci kër gi indi naa ko fii ci kër gi nag andi nga ko Tuuba dafa xaw a tawat nii ñëw fi waaye ñun maanaam li bokk ci sama famille waajur góor ñoom ñëpp ay tijaan lañ waaye li bokk sama famille waajur wu jigéen nag ñoom ñëpp ay murit lañ ndeysaan parce que sama maam ki jur sama yaay magam danaan ànd ak sëñ Modou Moustapha Cheikh Mouhamadou Moustapha ndeysaan daanaka ba bi mu nelawee ci li ma dégg daanaka dafa mujjoon féete ak sëñ Mbàkke Soxna Lo bi mu nelawee nag wa sax sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko jënd macha allah nga ni moom daal mu ngi noonu déet yow bi comme yàlla dogal na sa wajuru góor tijaan la jotoo woon amul fenn fu nu mas a yóbbu nga dem
yeeslu fa ak yooyu ci. déedéet. wala dafa la bàyyi nga màgg rek. xool li la man dama bi ma màggee moom. ñoom dañoo féete woon Gossas. dañoo féete woon man Gossas ñu jox ma sama maam. yow ci Touba nga ne woon. man daanaka yeex naa sax comprendre affaire Tijaan ak ay murid benn lañ rek. man pour man murid daal laa xamoon man. murid nga xam ndax man ci laa juddu. ci laa xam moom laa xam bi ma ràññee. bi ma xamee. waaye terewul nag. sama waajur màggalu Touba. ndax daal waaw màggalu Touba. daan na ñëw. mais man sama ñii ma féetal muy sama waa kër yaay. ñoom ñëpp ay murid lañ. waaw maanaam dama féetewu ma woon ak sama papa. waaw jamono bii mu tawatee sax laa ko jëlee. fa mu nekk Gossas indi ko nii ci sama kër ne mu ngi fii ci sama kër. macha allah waaw waaye mosoo ci am diggante murid ak Tijaan mosoo ci am benn jafe-jafe ci sa wàllu way. déedéet daan naa def sax bu ma demaa Gossas sol yi mel nii. waaw sama kiñ ma tuddee. ndeysaan gaañu na sax léegi. naa ma waaye nan ngaa doon ab xam nga ñoom. ndeysaan léeg-léeg duñ comprendre lépp waaw naan ab Baay Faal nga nangam ma ne ko déedéet man ab murid laa ab Baay Faal laa sax ab murid la waaye ni muy gisee ak ni muy fooge pour man la sànni xeer parce que du bokk ak sama jëm ndax maanaam xamoo Baay Faal yi yomb na ñu leen di tooñ ci kii te it man ku leen xamul rek moo koy def wallaay ndeysaan waaw waaye bu waxee rek xam naa ci farce ci kaf la koy jëlee boo demee man it man yooyu man du ma ko kafe moom waaw ndeysaan yooyu moom du ma ko kafe Ahmadou ji moom lu ko indi waaw Ahmadou yi maanaam man sama tur dëgg Amadou la Amadou la waaw waaw waaye daanaka Amadou mooy indi Ahmadou Mouhamadou Sall Baal mi bi ma fay doog a tàmbali am njàng danaa ma wax Ahmadou Ndiaye ma ko man tudd ma Ahmadou nga naa ko tudd ma Ahmadou man Amadou laa tudd Amadou waaw mais moo ko saxal ci samay nopp ba daanaka ndeysaan waaw bu ma waxee mu ne moom lépp loolu turu Mouhamed la rek lépp benn ndeysaan waaw sëñ Sall Baal moo nekk noonu sëñ Sall Baal moom da ku mën a waxtaan ci yonent bi la nag histoire yonent bi salaa salaam waaw jàmbaar xare Badar mas naa ko mas nañoo daje benn daje moo xam ne nii ndeysaan ko damaa tuur xéwal bay bëgg a dee waaw jàmbaar la de moom de xare Badar kay moom tawarkal la waaw moom de nu mu yéenee waxtaane rek man na koo waxee noonu ndeysaan dañu nag maanaam daa am fu mu nekk moom daa am fu mu nekk ndax ndeysaan lu ci bëri dangay waxtaan ak moom mu ni maanaam boo gisee waxtaan yu bëri duma ci sawar a dem nit ñi li ñuy bëgg a dégg man damay bëgg ñu dégg leneen lu dul loolu muy bu ma ñëwee ci jataay damay bëgg wax loo xam ne buñ fa jógee du doon waxi daanukat dañ fay jógee man cee jariñu bu baax a baax a baax waaw waaye bu jógee pour waxtaane Sëñ Tuubaa kenn dàqu ko bu jógee pour waxtaane xam-xam kenn dàqu ko bu jógee pour waxtaane Cheikh Ibra Fall ak murit gi kenn dàqu ko man ànd nañ fu ne man laata may dugg ci njàng mii terewul fu nu masaa ànd bu ñu demee bu jàngee ba pare la mu fay jëlee ci àddiya léeg-léeg ñu dem ba tolloo kuy jaay banaana mu ni ma jëndal ma ci tuuti rek ma jënd jox ko tuuti rek waaw lu mel ni liibaru banaana li ci def lépp maa ngi ñi ma àndal bu nag ay dongalañ ci ginnaaw lu ci yóbbu daal xaalis du ci yóbbu dara loolu laa bëgg a wax ndeysaan yàlla na yàlla nit ku baax dolli ko ngërëm ku ma yàgg jàppale barkeb Sëriñ Tuubaa ndeysaan ma yàgg jàppale macha allah waaw ma yàgg jàppale daan na jënd ay yére di ma ko jox macha allah ci jamono bi may jàng ci moom bi ngay jàng ci moom daa amoon ak cofeel ci yow rek kon dafa amoon ak cofeel ci sa jëmm rek dafa amoon cofeel ci waaw jëmmi air bi nga xam ne yaa ngi koy jàng te jàpp naa ne air bi man moom wax dëgg yàlla mosuma koo dégg ci keneen ku dul yow waaw maa ko moom waaw may laaj ba xam moom noo def ba créer air bi ak nan la dikkale maanaam sax ama ko moom ginaar moom it cuujam waaw moo ñu moom ñun ñëpp wallaay ndeysaan lépp waaye kon ci niñ ko mën a waxee comme ni nga ni dégguma ko fenn déedéet waaw feneen foo ko dégg ci fii lañ koy jël day ñibbisi ci Ahmadou day ñibbisi fii ci Ahmadou ndeysaan maanaam akasa lañ daan roy waaye njàng moom lu jugee ci xol rek ci xol lay dem dëgg la bu wér maanaam li am solo ci njàng deel jàng koo mën a roy deel jàngee sa baat ak fa nga toll daanaka man jàpp naa ne du ñu am ci lii ñu am loolu moo nu ko may incha allah waaw di jànge suñu baat waaw ki ñuy roy nag dañ koy roy bëgg koo dégg lool waaye terewul nag dañuy jànge suñu baat ndax loolu defe naa bu ma juumul sàddañag mi nga am daan na ñëw ci daayira soppay ak saa yi bu njëkk yi Cheikh Mbacke ja jiite woon
daan na toog ku ci nekk mu naan yow yaa jël lii yow yaa jël lii yow yaa jël lii. Sadda Ñang ban la. Sadda Ñang benn géwalu. géwalu jànkat yi sëñ Sadda ndeysaan sëñ Sadda Ñang. ndeysaan suñu daayira boobu da ci daan ñëw. ndeysaan. danaan toog naan diw de. moo yor xadar ji diw moo yor aal ji diw moo yor. Sadda dafa yàgg xorom nag. waaw Sadda Ñang ndeysaan. ndeysaan. moom jaar na ci ak saa. ak saa daan roy ak saa sëñ Sadda. loolu dama kaa dégg daan roy ak saa. loolu kay moom ndeysaan wax na ko ku ñuy wax Xaadim Njaay ca Mbuur. waaw ndeysaan. mos nañu ma Sadda ñëw na fii. roy fi ak saa. non Sadda ak saa daan roy Sadda macha allah. waaw ndeysaan waaw macha allah kon daal air bi ci airu ak saa la dikkee. waaw maanaam. airu ak saa bi ndax jot nga cee yàgg. yàgg naa ci waaw. ñaata at nga ci def. yàgg naa ci defe naa daanaka fukki at moom war na koo mat. moom nga wala boog li koy manqué du bëri. moom nga njëkk a roy ci ab jànkat moom sëñ ak saa. moom laa njëkk a roy ci jànkat. bi nga noppee rek bu dul bàyyi air bi ma doon yëkkatil Sall Baal mu koy firi. comme Baye Modou Maam te boobu daanaka fi mu ne daal sax. kiyatu mbaa du fàtte nga ko yàlla daanaka waaw ndeysaan bi ma duggee ci njàng daal. di jàng pour nit ñi di dem ci nit ñi di jaxasoo ñoom di jàng. nga xam ne sama programme bopp lay doon. moom ci akasa laa ko defee. moom akasa rek laa doon roy. macha allah ba nii air bi ñëwee ci sama. sëñ akasa jotu ngeen xamante. waaw jotoon nanoo. xamante bi nga koy roy. waaw xamante nañ. ndax ak bëgg. ñun fa nu toll woon di ko roy. ñun ak bëgg rek lan ko dootu kii woon. ndeysaan essentiel que. bu wootee ñu ñëw. waaw bu wootee ñu ñëw. ba ci jàngam yi mu daan def jàkkee moom bokk naa ci ñi ci daan jàng. ndeysaan fekk naa ko 28 gii ci këram. ndeysaan mu yëkkati xasida jox ma ko. ndeysaan macha allah waaye nag miinante bi lool. amutoon booba. amutoon booba. barki démb rek nag daje nañ Kayaar bokk fa programme. jaxasoo gi mun naa am léegi la gën a am ci booba. jaxasoo bi fii nii la gën a am. waaye xam na ni moom air bii ngay jàng moom ci airam la juddoo. waaw wax naa ko. waaw parce que daje nañ kër sëñ Massamba Loum. nan la réagir moom bi ko waxee keroog bi ma jàngee ba pare. kii mu ni ma ñaa ngi ma ne ko lépp de yow. ndeysaan lépp ci sa air bii la. ndeysaan kër sëñ Massamba Loum. kër sëñ Massamba Loum ndeysaan macha allah. defe naa maa ngi koy ziar bu baax moom sëñ Massamba Loum ci topp waaw. sëñ Massamba ni ma. wax dëgg fa yàlla waaw. damaa bëgg bis bi nga ciy barkeelu. muy ñaar fukki fan. dafa bëgg xasida moom sëñ Massamba. day fekk nag man ma jëloon ci programme mu ngaay. macha allah année boobu amut. ndeysaan mais yi jàll ñëwuma ci. ndeysaan waaye ku ma bàyyi xel la. ndeysaan ku ma bàyyi xel la. nga ne ko ci air bi ci sa air bi la juddoo. ci sa air bii la juddoo. nan la réagir moom. waaw ko waxee loolu. kii rek moom xam nga ko xam nga ko ci mbaax. waaw ndeysaan lool. ndeysaan ak bërëb ba nga ko waxee muy bërëbu Serigne Massamba Loum di bërëb. waaw bërëb la ci bërëb bi Serigne Touba yi. tey moom moo fa waroon a jàng moo ko waroon a fanaan. waaw kër sëñ Massamba Loum ndeysaan ma jàngee ba ñëw ci fekk sëñ Massamba ci ëtt bi. dani ma yow ñëwal ci biir. ndeysaan di jóg. moom ak sax. moom sëñ Massamba Loum ñu dugg ci biir la bëgg. waaw fekk ak sax ci biir. maa ne ko lii lépp de yow lu ñu am ci xasida yi rek yow la. ndeysaan te it noonu ñu ko waxee rek noonu la demee. macha allah ndax ñun moom xale moom. li am solo ci moom mooy. buy bëgg na tombeek mu bëgg lu baax. mu bëgg lu baax macha allah. man roy naa ko ñaari at gisuma ko. daanaka ñoom Cheikh Mbacke rek. ñoom Cheikh Mbacke ak Ibra Sarr. léegi sax daanaka moom it mu ngi ci ay njàngum boppam léegi lu ci bëri. macha allah waaye daanaka man ñoom li ñu doon jàng moo ma neex rek. moo taxoon nga dugg ci daal moo taxoon yow gone yooyu daal nga daan dégg jamono boobu amoon naa jaxasoo yaa ñaari at daanaka gisuma ko jaxasoo. ndeysaan sa waajur bi mu yégée ni yow ab jàngatu xasaayit nga ndax am na ci ay kii ak yooyu voilà. waaw da cee bëgg lool. sa ñaari waajur yi ndeysaan dañ cee bëgg lool ndax ñoom. dafa dogal sëñ Abdou Karim mii. Makarim mbokk la ci ñoom. ndeysaan laata muy daanu nii feebar sax dañu woon bu ma ñëwee damay jàpp sa loxo ba ci sëñ Abdou Karim. ndeysaan yàlla na ko suñu borom fekk mu ngi woon Dakar. xam nga lu mel ni AVC yi moo ko daanee yooyu bu la xasee téye moom. moom day indi gàllankoor. waaye ummi fay mi nga xam ne moo jur Seck Ndiaye mii. di sama waajur. ak soxna Awa Fay moom. ay doomu baay lañ. ndeysaan ay doomu ndey lañ daal. ay doomu ndey lañ doomu baay waaw doomu baay waaw. macha allah ummi fay ak soxna Awa Fay. ndeysaan ba ci am nañ groupe boo xam ni ñoom ñaar groupe famille lañ. groupe famille bi macha allah. ñi féete tënge ñoom ñaar lañ def ci groupe bi. ndeysaan waaw mbokk la ci moom. macha allah terewul nag ñoom ñëpp moom ay tijaan lañ ñoom. macha allah ñoom ñëpp ñu bëri ay tijaan. yaa ngi dem Gossas ba tey wala da ngay. léegi rek. bu fa xew amee nii. jokk mbokk gi am na ci solo lool di sëñ Ahmadou. waaw maanaam. ñu bëri ci ñi ma fay fekke nag. daanaka bu dee sama magu papa bi fa newoon dafa nelaw. terewul nag ay doomam ña nga fa. ndeysaan waaw mais daal lu ci ëpp daal ci xew rek la ñuy. ci ay xew programme rek ngeen. programme xew waaw macha allah. sëñ Ahmadou mi ngi fàttaliku fan la njëkk a téye micro. waaw. fan la. maanaam mbusoo bi. mbusoo bi. waaw ci arrêt taxi bi.
ci arrêt arrêt taxi bu soobee bi. dafa am un jour xam nga foofu 30 mètres boobu dañ fa daan fubal. fa am un jour ñuy fubal fekk na nag daan naa ko woyantoo nii. moom xasida yi. waaw xasida yi. macha allah. waaw fexe woon ba mën mat la bu sifa yi jamono bi may jàng ci. sarax soosu sax. mat la bu sifa yi bi jeexalaguma ko. ndeysaan. waaye bi mu kii ma ànd ak ku ñuy wax Malick Diagne. fekk dañoo teg cassette nii rek. waaw ma ñëw ni Baye Ndiaye baaj mi nga xam ni ndeysaan gaañu na ci fan yi matul sax weer wala ci lay yem. Baye Ndiaye baaj. yàlla na ko yàlla yaram. bi ma ñëwee ni ko damaa bëgg a barkeelu ci xasaay di mu daal ni ma acca bisimilah boobu maa ngi sol kiloot ak seulement. bu ñuul kiloot bu bulo seulement bu noir du ma ko fàtte mukk. ndeysaan. mooy 2004 boobu. mu jox la nga roy ak saa. mu jox ma roy ak saa. moom moomu. maanaam ba nii mu faatoo sax. jotuma koo wax ni ko jour boobu laa njëkk jàng. ndeysaan jour boobu laa njëkk téye micro ba nii waxuma ko. bi nga téye micro te dem na ba. ni ma damaa bëgg sa photo. defaral naa ko photo bu mag boo xam ne ay mbokkam danañ ma dégg ay doomam ñu ngi fi. ndeysaan ñun la dama bëgg sa photo. waaw defaral ma sa photo ma koy teg fii ci sama kii saa bu ma yeewoo jàkkaarloo yow. ndeysaan nga defaral ko ko. waaw ma defaral ko ko. allahu photo bi akbar maa ngi sol benn drap ju bulo. ndeysaan daal di ko koy jox addi ndeysaan. waaw loolu nag cofeel dëgg la moom. ba di nga xamul ni jour bi ma njëkkee jàng la ma sopp noonu ba nii mu faatoo. te bis boobu moom la moo la njëkk a téye jox micro nga téye. ma njëkk jox micro. macha allah. ba nii waxuma ko sax. chaque jour ndax moom mag la woon am na ci yooyu. ndeysaan doo ko mën a leeral ak yooyu doo ko mën a leeral. waaw ndeysaan fan nga njëkk a fanaanee guddi. waaw fanaane guddi nag. bu dee mas nga koo def. waaw maa ngi koy def. yaa ngi koy def. maa ngi koy def daanaka. njàngum rajo sax fanaane guddi metti na de sëñ Ahmadou. metti na waaye li ci gën a yéeme mooy. man 3 heures sax dama koy génn loo xam ne ñiy jàng aw sax duñ ko def. 3 heures 3 heures sax dama koy génn jàng ba mu leer nañ. waaw ci njàng mii li ma mënut kay mooy njàng mu gàtt comme nii. waaye bu guddee rek. ndeysaan jaalibatul maraaxib bii jàng naa ko ci baas ba mu jeex. macha allah am naa ci son. waaw am naa ci son. tabarkalla. waaw li ma mënul mooy lu gàtt waaye bu guddee moom. lu ma bëgg rek mën naa ko ci def. mbaa bu baat bi xasee ba yeewu moom. baas bi xasee ba yeewu. xanaa damay pare xam ni man nii. li ma def jaaduwul wala gaañ naa sama bopp. ndeysaan waaye lu gën la mujj sax moom mooy gën a taw feexe bu soobee. ndeysaan loolu moom dañ cee tàggatu. ndeysaan dañ cee tàggatu kon yaa ngi fanaanee guddi daal ak fan nga ko jëkk a defee kon. maanaam Sall Baal mii. waaw suñu saa yu baal am na daayira bu mu daan def boo xam ne. dañ daan def laylatu xadar. ndeysaan waaw daayira boobu. ci laa njëkk a mujjee ay jàng boobu nag dañ ne ma maa koy fanaane waaye heure bañ ma joxe xam naa jàpp nañ ci. ndax defe naa dem nañ ba 5 heures ñu jox ma daal di koy yeggale. nga àggale. waaw incha allah ba ma ci jógee léegi. maa ngi fanaane ay guddi. bis boobu lan nga yëg. waaw maanaam daal. daan na métti nag xanaa guddi gu métti la ci yow. day métti waaw. maanaam bu njëkk boo ci daan kii da maanaam da nga koy xalaat. daa nga dem ba sonn ci njàng mi. dem ba yëg ni boo avancé est-ce que da nga mën a dem. mais nag terewul da nga koy jaayante rek. fi ne daanaka léegi bu may fanaane guddi bu may ci heure bi laay dépendre li may jàng. ndax lu ko mooy rek li ma bëgg a jàng. li nga bëgg a jàng li ngay jàng daal. 4 heures gi day dem ba day gàtt sax far. ci da nga koy programmer daal. waaw. lu ko mooy li ma bëgg a jàng du ma ko jàng. doo ko jàng wallaay. léegi daanaka guddi daan naa ci tàmbali ay kii mais léegi lii xajatu ci. jaalibatu maraaxib bi dootu ci xaj. ndax li may bëgg a jàng. bu ma ci jàngee jaalibatu day jeex tàkk. léegi daanaka guddi bu may kii bu ma ñëwee gën bu dee xasida bu mag la. gën nga kii wakaanaa xam lay doon. macha allah. bu ma paree jàng sama xasida yi nga xam ne damay jug taxaw jàng ko bu ma wolofalee bu ma xoolee mu jeex. macha allah. jërëjëf lu yomb lay doon daal. ndeysaan jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye. bu Touba sëñ Fallou Tine jànkat. waaw ndeysaan. boo waxee mu ni ma yow da nga am temps 6. temps 6 da nga am jagle. waaw njàng mi sax moom. ndeysaan waaw mu daa ñàkk ñaan moom ñoo bokkoon nekk Mbuur. waaw bokk néeg bokk lépp. ndeysaan ñoo daan defandoo lépp. macha allah waaw macha allah waaw. ñi ëpp nag ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñi ngi lay bàyyi xel. amma dañuy dégg tur rek xam naa ñu bare jëmm ji miinuñu ko sax. dëgg la waaye fii ne da ngay dégg rek air bi ngay génne rek ñu ne kii de xam naa ko. wala kii maa ngi koy dégg. waaye dëgg ni ñu la war a xamee. xamewul la noonu lan moo war a lool ndax génn gi dafa bari ba tax maanaam mu nëbbu jëmm ji wala déet. waaw maanaam loolu nag xam naa ne lu mel ni émission yi. boo gisee sax bu ma nit woowee léegi ci émission. bu ma jàppee sax dama koy bàyyi ñëw. ndeysaan. maanaam
jàpp naa ne lu mel ni émission yi maanaam bariwul ci sama jëm bariwul ci dëgg la bariwul ndeysaan Fallou Tine mi moo tax ren ji daanaka bi ñu wàcc tabaski yóbbu na ma Touba TV ñaari yoon ndeysaan Fallou Tine ndeysaan déedéet benn yoon boole maag émission Mame Mor Mbaye bi ci des am Diop laa ko defal ndeysaan waaye defe naa yooyu parce que moom bi ñu ñëwee Daaru Salaam ci loolu la ñu waxtaan mu ne ma fan yi daal njàng mi nangam naa ma ne ko njàng mi nag fi mu ne nii li nga war a def mooy fexe ñuy dem ci ndeysaan image yi bu ko defee ku baax la nag baax la waaw parce que dani ma bu fekkee loolu rek la danaa ci jàpp waaw képp koo xam ne xam naa ko muy sama wëllëre ba nii mu ngi naa ma diw war ngeen a def émission diw war ngeen def émission sëñ Fallou Tine ndeysaan daan na ma ko wax ci jamono safar ba safar gi jeex du ma am jotu dem Dakar barki borom Touba wallaay ndeysaan wallaay ndax man maa ngi jàngi macha allah son yi ñuy dégg ci àll bi yëpp ci ay baas laa non son yi kay la nit ñi gën a xam ci loolu nag li ko waral mooy damay jàngi waaw ndeysaan damay jàngi ndeysaan waaw macha allah waaw nii may wax ak yow nii damaa dagg sama programme ngir ñëw def ak yow émission bi macha allah parce que xam naa li may jural dëgg la bu wér ndeysaan dëgg la bu wér am Diop bi mu may woo daa fekk ma jóge tournée ànd ak Serigne Mor Lam démb rek mu ngi koy wax ci baas bi ma doon jàng safar ndeysaan damaa teg sama saag rek mu woo fekk sonn naa waaye ma ne nag moo tax émission la sax feeñ na ca lool wallaay dëgg la ndeysaan dëgg fa yàlla ñu ngi jàngi tabarkalla moo jékki-jékki nag forcé nit ñi da ngeen may xam force da ngeen may xam tey man wax dëgg fa yàlla ku ma xam ma ci man daal suñu borom laa gëm ndeysaan macha allah lépp lu may def moom laa ci jiital ndeysaan jàpp naa ni moom ñii jàppale waate moom moo leen jàppale waaw da di nag du wàcc di kii faawul sabab day am lépp loo gis am na waaye jàpp naa ni yàlla bay sa tool lépp lu mu nam mu am dana ko jaare ci doomu aadama yi mu yëg si ci man wallaay ndeysaan dëgg moo tax yu ci bëri du ma daw di ci kii li ma yàlla defal rek dama koy doyloo saa su ne jërëjëf waaw jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye bu Touba Mbusoobe ñi ngi amaan mbégte bu baax di la ñaanal suñu borom dolli la tawfeex bu baax a baax mu mel ni tey jii sax émission bi ndeysaan ñu ngi ko jagleel Serigne Fallou Galas Lo ndeysaan nekk fële ca hôpital Touba ca kanam pharmacien bi jàkkaarloo moom foofu la nekk moom lañ ko jagleel tey jii Serigne Fallou Galas Lo di ku baax di ku bëgg Serigne Touba te doyloo Serigne Touba doon koo xam ne ne teraangaam jamono bu ne day dikk si ñun ak Serigne Maam Thierno Ndoye ndeysaan moom Cheikh Awa moom borom Daarul Moxti Serigne Maam Thierno Ndoye moom it noo ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem waa daayira soppee Serigne Fallou li yëpp di ko teg ci loxol sëñ Ndiaw ak sëñ Moudou Sarr ndax démb rek moom it ndeysaan daje nañ mu defal ñu teraanga ju rëy sëñ Moudou Sarr moom it maa ngi koy ñaanal baax suñu borom dolli ko tawfeex bu baax a baax a baax kattan ci barkeb Serigne Touba xam naa sëñ Ahmadou damaa bëgg nag plateau bi yëngu ndax yow tey dama am gan te dama am gan te damaa bëgg nit ñi xam ni kii mooy sëñ Ahmadou Ndiaye technicien bi ndeysaan sëñ Habib maa ngi lay siyaare bu baax a baax ci image yi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ndeysaan ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay am solo yooyu waaye sëñ Ahmadou mi daal damaa bëgg tey plateau bi yëngu waaw bisimilah xam naa damaa bëgg nga yëkkatiwaat ay bayti xasida wala fali sëñ Tuubaa yi nag mënta ñàkk ci weeru safar gi ndax safar gi bu demee ba ca kii rek incha allah ñu ñëw ci bégale ko soppe yi ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel télévision bi Assalaamy TV bisimilah sëriñ Ahmadou Ndiaye yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man summa tawo Muhammadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man summa tawo Muhammadu bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaadalil amanu alhamdulillahi alal kitaabi ma safiyi muslibil xitaabi sayyiduna muhammadin xayril wara man xaadali xidmata wa suwara sayyiduna muhammadin xayril wara man xaadali xidmata wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala allazi minni law aqlaamu sayyiduna safiina almuxallami inda lasi tasko latay xidami
محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأسى وجنتي وعلي وصحبي الأبرار في العالي مع آل بتغراري وقصدي كلمة تقر غين نبيبيا كما تبر نويت مثل غامي خدمة تسر مصطفى بي كوفيت معذور قد رمت من رب البرايا قدما لمن بجاي كفاني سلما أقمدوا على خروج من درر أقمدوا على خروج من درر وكل صايم وغنى وغرر أذكره سكرا يجور سيلا بسرا ولا يجر نقوي كيلا عمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وسانسان الخرورا فقمت ناسما لس المقدمة مصليا بها على من خدما فقمت ناسما لس المقدمة مصليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديم أسنا وأن أفوسا بالمقاوار لسنا ملتمسا من مالكي أن ينفع بالذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاي مصطفى صلى عليه بسلام من يصفى نسما مباركا يقي العصابة كما الذي كابدني العصابة نسما مباركا يقي العصابة كما الذي كابدني العصابة أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في آجل كعاجل لراخب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفائي بايتا أو قائلا إن الأول ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لا أديك قائلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا خبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا خبنا أمرتنا بأن نصلي على الله أكبر سيدنا عن البرية على محمد نصلي على يا باقيا ndeysaan أقيت سرمدا مولا فجر مدام زلي
الله أكبر وسلم يا كريم عني عليه ci Sëñ Tuubaa وتقض لي ما رب صل عليه في جميع الآل ما شاء الله مع سلام وسجي سؤال سواك لم أرجو ndeysaan ci Sëñ Tuubaa سر وفي علن بحق وقك أقل لي رجاء وأنلي يا رب كن لي يا رب كن لي وقل لي بيردا قردي وعمل تمستو بجاه المنتقى وأنلي صل وسلم على المختار في كرما وبصرنا بنسمي أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين tubarkalla sëñ Ahmadou Ndiaye yàlla na yàlla nangu yàlla na nangu tubarkalla ci bayti Serigne Touba yi nga xam ni yaa ngi ko doon yëkkati ni ma koy waxee jamono bu ne rek Serigne bi moom ku ne xam na ne xasidaam yi lépp a ngi ci daf la ak jàll bu day xëcc njariñ di jañ lor ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax xasida googu nga doon jàng muy Jaalibatul Maraqib ni Serigne borom nangoo liggéey Serigne Touba yàlla na ko suñu borom nangoo sab liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Serigne Touba te studio bii di Assalaamy suñu borom def fi ay tawfeex yu bari ci barkeb Serigne Touba amaan nañ mbégte bu baax a baax ñoo ngi siyaare waat bu baax nag suñu rakk Serigne Amdi Moustapha Niang nekk ca marché Maam Jaara di suñu xarit di kenn ci ñun ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex moom it bu baax a baax ba yéen yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko sëriñam lépp mu defe ko nam ko bëgg ci barke Serigne Touba sëñ Bàcci Ngiraan ndeysaan moom it noonu laa koy siyaare bu baax doon koo xam ne nii moom it kenn la ci man maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak xéwal ci barke Serigne Touba soldaaru alxuraan du boo ko fàtte Serigne Bassirou maa ngi lay siyaare waat bu baax a baax sëñ Cheikh Thiam mi nga xam ni moom la ñu àndal ci studio bi moom it noo ngi koy siyaare waat bu baax a baax di ko ñaanal tawfeexi Serigne bi di siyaare baax Baye Souley Thiam njabootu Serigne Amdi Yacine Fall gépp ñu ngi leen di siyaare baax di ko teg ci loxol Serigne Fadilou Fall moom Serigne Amdi Yacine di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéral ko ba yéen yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko nam ko bëgge sëñ Ahmadou tabarkalla sëñ Ahmadou ndax am na ménagère wala déet waaw amoon na ménageur. amoon na ménageur. waaw amoon na ko. waaw lu waral lool sëñ Ahmadou. waaw nga lu xorom la sëñ Ahmadou. amoon naa ko waaw. waaye dafa génn nekk Italie. daa tukki. waaw dafa tukki. waaw ku ñuy wax Mbada. sëñ Mbada. maa ngi koy ziare bu baax a baax. waaye bi mu demee ak léegi nag maa ngi ko bëgg a remplir ndax. xam nga ku nekk Italie ku nekk Sénégal moom. seen mbir pour kii day xaw a kii loolu mënut a nekk. ndeysaan waaw waaye maa ngi koy bëggaat nag. yaa ngi koy bëggaat ndax moom. léegi nii defe naa am na ñu ma woo. ci di waaj safar gi. waaw waroon na bu ma nekkee fii tey ma mën a. am koo xam ne maa ko jox seen numéro. ñu wax ak ñoom. waaw. waaye dégg nga léegi dama ne ko damay bàyyi bu ma génnee rek. ñu daal di waxante ci. xool nu ko tënkee waaw. ndeysaan macha allah da ngay fayeeku wala da ngay jàng ngir. yàlla rek comme ni ko gaañ ñenn ñi de nanguwul loolu moom. ndax da ngay jàng ngir yàlla. waaw maanaam biñ koy doog a tàmbali. daawuñu laaj kenn dara waaye léegi moom. am na ci parce que duñ laaj ñëpp sax. waaye am na ñoo xam ne buñ nu woowee ana yow ana man rek jàngalu. donte sax ñëpp ay soppe lañ. waaw moom danañ am ay sart ndax sart yooyu. li mu mën a waral bari na. ndax fi mu ne nii bu fekkee ne yaa ngi dem ci jàng. bu fekkee ne dañoo jékki-jékki rek woo la. nga sol sa mbubb dem. moom boo yeggee bu fekkee day xat. jàppal ni yow doo jàng. waaye nit ñi fépp foo xam ni joxe nañ fa seen dërëm lu mel ni avance wala lu mu doon. jàpp naa ni boo ñëwee yow la ñuy gën a fonk. yow la ñuy gën a kii yooyu nag yëpp nag. tant naa ko xool naa ndax man yàgg naa léegi ma yàgg ci ñaar fukki at. kii nit ñi dañ lay woo ba pare. daanaka yaa ma gën a xam. waaw nan la war a kii waaye tëriwut foo ne dégg bañ woo la am luñ dugal ci yow. boo demee loola mun naa am lu la naqari doo ko ci am mukk. daanaka moo waral fayeeku bi am solo lool. waaw dana poche bi dana ci baax. kon daal gis nga changement ci. bi nga tàmbalee fayeku. waaw ak bi nga daan jàng ngir yàlla. bu njëkk dañ ku tëb rek da lay woo. ku tëb rek wala. waaw waaye tante rek jàpp na ni. jàpp ni waaw woo la woo say morom léeg-léeg sax mu demee noo xam ne yow booy ñibbi. da nga naan waaye lii de bu fekkee lii rek dañuy dem ba di la découragé loo sax. waaw ci jataay yu kii yooyu. waaw dem ngir yàlla moom.
métti la def dafa métti. dafa métti waaw dafa métti. waaw démb rek am na jataay bu ma dem boo xam ni damay bañ a kii waaye daanaka. waaw te lépp dem ngir yàlla moo la koy yóbbee. est-ce que du maanaam da ngay dem ci ay jàng yooyu ñuy bëgg Sëñ Ahmadou mujjee jàng yi ndax da naan Sëñ Ahmadou bu jàngee jàng yi yàqu. nangam. démb sax léegi mi ne ci yenn baas yi rek bu gisee Sëñ Ahmadou ñu jox mu jàng rek baas yi tasaaroo yooyu. waaw waaye man moom du ma yàq jàng. parce que man awuma xarit bu ma naan kaay ñu dem. bu nu yeggee nga daanu wala combine yooyu. yow kay yow ni ngay jàngee sëñ bi. waaw waaye tëriwul ku daan xamoo Bàmba ji fi mu ne li fi xew bëri na. ndax man yaakaar naa suñ mbusoobe gi daan naa def fu ma nee der. bu dee basang kese la. bu ma nee der ñëpp ñëw. waaw waaye man ñii ñëw sax dama koy taamu. samay jàng ñii ñëw sax dama koy taamu doonte sax. munoo ni diw bul ñëw. waaw da nga bëgg qualité bii ñëw daal dama qualité bii ñëw di seetaan sama njàng sax. dama koy bëgg ndax fi mu ne léegi loolu amatul. damaa ko xeexal sama bopp. waaw bu fekkee da ngay ñëw ñu ne xuma da ngay bërile xuma da ngay samp. kàkk yi daal waaw ay kàkk ak xeet yooyu. waaw mu leer ni la yow da nga kaa ëndaale. waaw man loolu xaw ma ko. jël nag nu mu mën a mel. bu fekkee bu dëggu la. loolu moom damay xam ni yàgg na ci murit gi. ndax am na sëñ Moussa Ka fu mu naan. may fàtte mooy bi ci jasaawu sàkkoor. naan di aaye jëlliye xaw ma nu mu ko waxee di aaye jëlliye di aaye tool ba taalub sëriñ ba. dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke ci teye ko wuteeg boobu. kon jël yàgg na ci Bàmba ji. waaw ndax tubaab bii daan na xeex. léeg-léeg ñoon ko yéegul doo daanu de. voilà waaw. waaye nag yéeg yi bari nañu wute de. ah non yii am nii. yii xew nii man ku ma xam-xam nga ni. ba sama TikTok. am na ci ñoo xam ne ñemewuñ cee wax waaye man dama ci wax. ndax man kenn tënku ma. li ma yëg laay wax. ndeysaan. waaw man li ma yëg laay wax. ndax lu mel nan nga ci wax ci TikTok bi. waaw maanaam ay soññee wala ay soññee maanaam parce que damay gis. ñoo xam ne dama leen di xam teel ñu dem di daanu lu ba jam seen bopp. faat seen bopp wala seen i waajur sonn ci. waaw seen i waajur am na ci koo xam ne damay bañ a tudd turam waaye doomu jàngkat sax la. fan yi koo xam ne day yëngu ci njàng mi dem ci jàng yoo xam ne maa nga fa woon jànguma woon nag. waaye daal di jam boppam. maa deewul. moom heureusement faatuwul. waaye papaam sonn na ci loolu yow sa papa di tàqale. lu mu la yore. nga dem ci kii ànd ak ñoo xam ne dañ laa influencé ba dugal la ci yooyu ndax ay xale yu ndaw ñoo koy def. waaw te ñi leen di influencé ñoom ñoo yem. léegi nag wàññi ko na. façon jàngeen wi nga xam ni gis nga ñenn ñi di ko jàng rawatina yow xam nga yaa ngi ci baas yi. xam nga affaire Bàmba ji ni mi di wax jamono bi ñu toll. façon jàng yi nga gis yenn gaañ yi di ko ñenn ñi di ko jàng ci baas yi tey jii boo leen doon dolli yow si en tant que si Ahmadou ak njàng mi muy jàng. baax gi mu baax. ndax sëñ defe naa sëñ Musaa Ka ma ko. lu baax du baax ba jàll baax waaye lu baax loo gis rek. am na lu ko gën a baax daal. nga jàpp ni boo leen doon teg ci programme ban programme nga leen di ak nan la ñu war a jàppee xasida yi. man de wóor na sëñ Tuubaa. ba nii ma nekk nii bu ma leeroon tey ji sama magum taalibe ñu toog nga gis ci loo xam ne waroo ko cee waru cee ne. bu ñu toogee boo nee ma boo defoon nii defaat nii. ma jël wala lii nii jël ko sànni fële ma xool ni lii nga ma wax dëgg la damay jël loola sànni fële. daal di tegewaat ci yoon bi nga xam ne. waaw kon man ku mu doon. du ma ni li may def baax na. waaw waaye ku mu doon. maanaam parce que nit ki boo wéetee xam nga sa bopp. waaw li nga xam ne dalay leer ni daanaka nit ñee tax nga koy def daanaka lu ci bëri folklore rek kenn xam bu la leeree ni yow daanaka génn nga ci Sëñ Tuubaa nit ñee tax nga koy def rek. bay boo nga bàyyi. jàpp naa ne bu yaboo nga bàyyi. waaw mais nag ñu baree bari moom yàq naa jàng yi comme tey jii dama la doon expliquer rek ñëw naa yàq naa jàng yi dama ko def. man de am na sama xarit bu ma ci toogal ma ne ko boo bàyyiwut yàq naa jàng yi de nit dana baas ab baasam. am yéene woo la waaye jàng yi ngay yàq dana tax. waaw kon yàq naay jàng moom. amul solo waaw te it day am mel ni loo xam day mel ni sax soxor. ndax loo xam da nga ko bokk ak say morom ndeysaan ma war cee am Xaadim Faal war cee jàng. keneen war cee jàng nga ñëw yow daal di koy yàq. xam na ñoo xam ne loolu dañ koo bëgg def ko ndam. man loolu du ma ko def. bu ma sañoon jàng yu ñu ma boole. bu ma ñëwee la may jàng sama heure laay jàng bu dem bàyyi fa jàng yee mu normal. ña ca war a jàng ci. ña ca war a jàng waaye ñëw rek naan yàq naa jàng yeeg nangam am na ñoo xam da leen di jaral sax am ci groupe yoo xam dañ cee bokk nga xam ne bu ñuy dem fenn dañ naan maa ngi dem. dañuy woote ci kanam tuuti laay jàng nangam. yëpp ba ci am. waaye sëñ bi yoon wi moom. yëpp ba ci am. waaw loolu moom gis nañ ko ci internet bi. ñi ci war a wax nag ñu ci bari. ñoo ci waxu waaw damaa jàpp ne. est-ce que du kon dañ nit ñi dañ cee noppi amul yéen jàngatu xasaayid amul kuréel goo xam ne moo leen lëkkale
ba tax na ba bu ngeen gisee yu mel noonu ngeen mën koo signaler kuréel googu ñu jël ci seen ay matuwaay. kuréel gi ñu lëkkale de man dégguma ñu ci waaye sëñ bi caaxaankat yi sax am na kuréel bu leen lëkkale. ndax ñun am nañ daayira ma waay bu naafi. waaye xamoo ñii jéem ci ñoom dafay métti xamoo nit ku ne. daal jàpp naa ni sa bopp. nga mën a defar bañ a nax sa bopp. parce que àddina bi jeex na ba pare. noo mën a toll rek sa morom toll na ni tey ma nga bàqee tëdd wala ma nga daaru salaam wala ma nga daaru manaan. kon lu mënul xew doxin wi ngay dox. fas yéene cee am saxaadatu daare yi nii. texe fii ak fanu jëm. waaw kon waroo nax sa bopp. boo jàppee ni bis mën naa jekk rek nga fa kastalu ñu ni faatu na. dara looy naxee sa bopp doo ci tukk. dëgg la bu wér dëgg la bu wér. man foofu laa teg sama mbir. man moom xanaa lu ma xamut. man Ahmadou xanaa lu ma xamul waaye xam ne lii ay caaxaan la ak ay kii ma ci man loolu moom bu ma la mënta tere nga bàyyi man ma bàyyi man waaw man foofu laa nekk. macha allah waaw bu ma la mënta tere nga baax xam naa ne lii ay caaxaan la booy yu bari yi may àndal ñi nga xam dañuy toog ci man ma leen di gis ñuy dem ci yooyu ñu bari bàyyi nañ ndax ku ma ci toogal dama naan yow yaa leen koy tere. ba ku ma ci toogal. am na ci ñu ma mujj a dajal fii Mbusoobe dama ne leen. ndeysaan. nit ki da ngay xool ci sa waajur. yi nga xam ne ba nga juddoo ba tey. moo la yor teg la ci aw yoon. waaw di la teete. waaw boo xoolee bu dee taawa wala ku te mën a topp. ñëpp sax la waajur yi yemale. waaye boo fakkasaloo daanu sax day mel ni ci ñoom ñoo daanu. dëgg la. daa di dugal école mu jàng bu matee jàngal. bu matee métier nga jël. dugal métier. ba benn bis am ñu la influencé wa ilaa say xarit. ngay moom bu tëddee waajur yi dañuy reer tëdd. yow nga dégg ay jàng yoo xam ne kenn yëgalul nga dem gis ñooñu yori paaka nga yor sa paaka jam ko sa bopp faatu. am daaru salaam gi ma am na màggalu daaru salaam boo xam ne waajur bi nga xam ne moom la doomam faatu bi ma dégloo ni mu waxee ndeysaan ab taawam la. affaire bi métti bari na mu leer ma ne lii. yaakaaram day tas yaakaaram day daal di tas. sab taaw. nga yar ko mu doon góor. dem ba war laa dimbali. di jaxasoog ñu ñàkk fayda. ba yàq boppam ba yàqu daa faatu. te boobu moom mi ko def xamut. waaw li ma ci gën a métti mooy ki koy def. ndax xale dana toll foo xam ni. moom du xam li muy def lan. maanaam deret ji moo koy jege. waaw deret ndaw ndax ku ne jaar na ci ñun ñi jaar na ci man mii seen xaalis bu soo bëggee. ku ma xamoon rek ci ak léegi ak yu dugg ci lu soo nekk ci ma xam. wóor na Sëñ Tuubaa bi may tàmbali njàng mi nii daan na am sax ñu ne ñoo xam ne may rus sax. jàkkaarloog ñoom di jàng. ngir na ma meloon. nga xam ne lu ci mën a am rek xam naa. Mbaaru da nga daan tooñ rek. waaw mais nag terewul. waaw jeex na ñi ma xam nañ. terewul maanaam ña la daan dimbali naa la jaaral nii. boo demee ba sa xel xaw a ñëw tuuti rek. da ngay xam ne ñii ñoo la bëgg. walaay dëgg la foofu nag lañ toll tey ñun. ku ñu gis ngay dox ci doxin boo xam ne warul. te it mën na laa lor luñ mën ci wax la ko danañ la ko wax. ngir ñeewante la ak ñeewante say waajur. waaw. waaw dañ ciy wax ba ci sunu compte TikTok bi boo duggee. fan yee rek dugal naa ci benn xale boo xam ni ci loolu la gaañu dafay gis nit ñi jàmm rek mu jàmm. xale bu tuuti mu ngi ci sama compte. daal di faatu. xamagul dara. loolu nag wax dëgg yàlla si loolu ay émission lañ ci war a def. di ci soññee di wax waajur yi képp koo xam ne nii maanaam yàlla dogal na ni dem nga ba tëdd jot da ngaa war a xëcc sa njaboot. man de waaye su fekkee ni sëñ Ahmadou. waaw da ngaa yor sa njaboot. waaw booy bu guddi jotee. doo xam fu ñu féete. waaw day mel ni bëggoo leen li nga warloog ñoom daal mooy jox ñu lekk jox ñu naan mel ni jukkoy bay ma. loolu daal te mbedd mi am lu ne. waaw te mbedd mi am lu ne surtout ça. damaa teg ni dañuy dem ba taayal ci. waaye man de doom yi ma yàlla dénkee ku si néew. ni ma leen bëgg nga xam ne ku ci nekk ci mbedd ma nekk ci biir kër gi sax. damay bëgg a xam la ñu nekkee ci mbedd ma. man yaakaar naa bu ma wàññi ko wut du ma def loolu. sama doom fu muy dem. danaa xam fu mu war a dem la ku muy àndal danaa xam fu mu war a àndal la ku mu war a. waaye ñun ku ciy muus rek sëñ bi njabootu sëñ Tuubaa gi. waaw programme bi ñu teg seen njaboot gi. waaw ñun ku ci nite dara te yoo xam ne njabootu sëñ Tuubaa la. mbàkki buy bërlee kat. buy bërlee yëf de moom gisuma ko. man de gisuma ko. te ñoom lañ war a roy ci lépp rek. waaw mbàkki buy bërlee. ak surtout Cheikh Ibrahima Fall buy bërlee. loolu de gisuma ko de gisaguma ko de. kon ñun moom. waaw ñoom lañ war a roy tënku ci li ñu tënk. ndeysaan waruñoo def lu ñuy. sëñ bi ku mel ni sëñ Moodu Mbàkkeem sëñ Aboom sëñ Fallu damay wax ni yar ba ak teggin ya
ak bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Fallu doyloo ko maanaam yaru man alxuraan ji nag maanaam set silwise moom sëñ Moodu moom sëñ Abo ma ñooñu ñëpp nag noonu lañ mel sëriñ Saliou Mbacke du yoori imam tey duñu dugg ci loo xam ne da nga leen di xeeb déedéet xoolee naw leen wallaay dañoo defar seen jëmm bañ nga ko ba fi mu ne nii sax boo dee kii di sol yére yu yiw ñoom lañ lay jaawaleel loolu li leen ko may mooy tege ci yoon tey jii sëñ Ahmadou mi bu génnoon léegi nga gis ñu ni ko sëñ bi waaw Mbàkke la lay wax boo solee lu yiw rek ñu bàyyi la xel di la xoolaat ndeysaan ngir ñoom seen jëmm ni ñu defaree seen jëmm wallaay dëgg la léegi kon yow mi doonub taalibe bëgg dara war a topp seen ginnaaw def sa bopp noo xam ne sëñ bi am na ñoo xam ne bu ñu waroon a dem tey ci seen waajur jébbalu maanaam dana soppi seen watif dana soppi seen soli dëgg la bu wér loolu nag yaakaar naa ñàkk yow la wallaay ñàkk yow la sa digganteeg jànkatu xasaay yi ndax am ngeen ak jaxasoo goo xam ne yaa ngi dem lanteeg ñoom ak dikkalante ñoom wala déet fa yàlla man moom li ma jàpp naa li ma yéene sama bopp bala ma koo am damaa yéene sama naw lay jànkat sa naw lay jànkatu xasida yi moo tax ñi ma xam ma ci ay base bu dee benn cër la fii laa ko waxee bu dee benn cër la rek maanaam sama naw leen jànkat ñëw ñu xam ko xam ma jël cër bi jox ko ndeysaan ak fu mën a daje nag ndeysaan man jàpp naa ni loolu la ma yàlla dimbalee ma ci la ma yàlla di dimbalee ndeysaan waaw ak yaatal ku ma xam ci loolu nga ma xam barki démb rek am na daayira boo xam ni daayira maam jaara bi may nekk Mbuur maa ko fa sos sama yaayi bopp ci la bokk ndax sama yaay ngi Mbuur yaa ngi dégg waaye keroog bi ñuy cant sëñ bi dani ma sëñ jiili bu si dani ma na nga sa tur nag na nga ko def ci daayira bi ndeysaan Allah ma ne ko mënoon naa ñàkk de mu ne ma def ko ci rek daayira maa bëgg yow yaa sëñ Yoro Mbuub ak sëriñ Abdou Diaw xasaay ngeen jàng ko mais ba nii jànguma ci jàng yi te maa yoroon programme bi ku jàng maa lay jox jàng yu mag ndeysaan yow mii nga yor programme bi samedi bi passé non maam bi muy doog a tàmbali maa ko yor mais mujj gi sëñ bi ki mu àndal di Seex Taal moom géwalu communicateur la waaw bi mu ñëwee moom laa ko waaye tërëwul daanaka maa ko yor non loolu ak woyof la ni ngay def ni de man daa am lu ma ci marqué maay jëmmi programme bi nga xam ne ak fi nga toll ci njàngum xasida bi yor programme man moo ma jaaxal maay ñëw sax ni ko joxal diw ndeysaan maa ko yor waaw ndeysaan man loolu ma marqué loolu ma marqué barke alxuraan maa ngi ñëw mujj gi yorut bi ñuy doog a tàmbali boobu sëñ bi ñëwagul dama ni ñi doog a jàng maa leen jox muy Biram ak Pape Sall yu ñëpp maa leen jox ndeysaan waaw bi ñu paree sëñ bi ñëw ak ñi mu ko tuddee yoon ki nga xam ne ab cëram la ma jël ko jox ko waaye terewul ku war a jàng ba ci sama heure bi ñu ci yeggee maa ni ko man kat fi mu ne nii ginnaaw man ci laa bokk joxal yorom mi ginnaaw xaw na tardé tey temps bi nañ ko kii joxal yorom ndeysaan daal di jàng ba ñuy néew ma fa jëluma fa micro masha Allah te it bu ma neexoon damay toog jàng waaw te da ngay def mën nga ko lool waaye terewul maam ak yaatal daal man faa la maasa laqiya maasa ku def lu baax moom mi la saali am fali nafsi am lu baax wallaay def lu baax rek ngay am la ma ca yàlla fayee maanaam bu dee wàllum addiye biñ demee ba jàng yi jeex kenn jël micro bi la ma fa laajal ci addiye ñi nga xam ne ñoo toog jàng amuñu ko ndeysaan barki borom yéene ju ne ci borom lay dellu si waat lañ ma fa laajal ci addiye leer na ni ma la ma gis man sama bët lim te it xam naa lépp waaye lañ leen yeewee lañ fa amee lépp buñ ko boolee lañ ma laajal ndeysaan kon mbir yi nekkul ni da ngaa war a ñëw rek masha Allah da ngaa war a kii déedéet masha Allah man moom ba ci seen Xaadim Géey mii ndeysaan seen Xaadim Géey jàngaru xasida damay jàngal fii sa kër kon moom rek bu ma ko tuddee sama diggante jàng yi waaw loolu donc Xaadim de moom gone du ko déranger moom ku ma bëgg la waaw ndeysaan ma bëggal ko sama bopp ma ne waaw gone du ko déranger de tey ndax royuwaay la boo déggee ma ne gone du ko déranger nag maanaam du ci ay at waaye ku fonk sa bopp rek moom mu fonk la moom suñu Xaadim dafa bëgg ku tege ci yoon waaw dafa bëgg ku tege ci yoon moom ku nite la bëgg ku nite moom suñu Xaadim daa bëgg ku nite ndeysaan masha Allah ñëpp jàng yëpp sama morom yëpp masha Allah seq nañ ko la fan nga ëpp looy nekk ci dëkk bi Touba wala mel ni Mbuur wala Dakar lu may ne Mbusoo bi nga ëpp looy nekk ndax Mbuur laa ne woon waaye da ngaa ñibbisi naa fii ñibbisi nga Touba kon képp ku la bëgg a jàngaloo moom na xam ni sëñ Ahmadou Ndiaye Mbusoo bi la dëkk maa ngi Touba bu ma woowee rek ci numéro bi waaw 77 898 83 62 waaw wala mu woo ma ci 76 waaw 284 21 71 21 moom sooba yàlla waxtaanee rek ñu dem jàngal ko am nga kuréel soppe
waaw am nañ ko waaw. fan nga ko am Touba wala Mbour nga nekkoon. Touba. ak Mbour waa Mbour bokk nañ ci ndax ñeenti kuréel lañ moom. groupe WhatsApp yi ñeent lañ woon. man maa ko tasoon ñi leen nañ ko def benn. ginnaaw ñëpp daanaka ñoo bokk luñ ci bëgg. ñu def ko benn. macha allah macha allah mel na ni si nga xam ne WhatsApp tawee ba tey ñu mu ngi dox nag. ndeysaan macha allah yàgg na lool. jërëjëf mel na ni si nga xam ne ñu ngi ci mujjantalu émission bi ndax mel na ni waxtu bi mi ngi sori lool tabarkalla te am na wala fale Sëriñ Tuubaa yoo xam ne nii faaw nga yëkkati ko ba murid yi gën a bekk su ko defee rek ñu def suñu kàddu yu mujj yoo xam ne nii mooy kàddu yu mujj ci bile émission bi kon xam naa dama lay bàyyiwaat rek nga bégal soppe yi ak xarit yi ak mboolem koo xam ne day bëggee Sëñ Tuubaa rek ci wala fari Sëñ Tuubaa yi ñu waajal ko màggal ko Sëñ Tuubaa gi ndax màggal gi kat bis la ci bis yi Sëriñ Tuubaa yi sëriñ bi moo waxoon ni bis bi bu ñëwatee nañ ma ci sampala suñu borom subhaanahu wa taala daane ko am ginaar ba ci gileem na ma ko santale yàlla te lépp lu mu am moom si Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci bile bis la ko amee moo tax muriti Sëriñ Tuubaa yépp ñu ngi koy waajal bile bis bi nag ku ci feeñ ba faaw waaye ku ci nëbb ba faaw bisub rawante la boo xam ne ni kenn wërta yaafus ci bile bis muy bisub Sëriñ Tuubaa bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon xam naa sëñ Ahmadou dama lay bàyyi rek nga bégal murid Sëriñ Tuubaa ci wala fa la Sëriñ Tuubaa yi ñu waajale ko bisub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni sëriñ bi dafa waxoon ni nañu ko ci santale suñu borom subhaanahu wa taala bismillah xarajtu yawma sabti saaminil ashar لقمة المختار في سهر سفر خرجت يوم سبت ثامن العشر لقمة المختار في سهر سفر خرجت يوم سبت ثامن العشر لقمة المختار في سهري سفر خرجت يوم سبتي ثامن العصر لخدمة المختار في سهري سفر خرجت يوم سبتي ثامن العصر لخدمة المختار مختار في سهري سفر خرجت يوم سبتي ثامن العشر لخدمة المختار في سهر سفر تاريخ بموي جنيك نيتي تيمير ak fukki awaat ak ñetti lim bi lee wër su ngeen ma dégloo tey ma dellu yaate ndax ñi nelaw ndeysaan seen xel yi dellu seeti ci Sëñ Tuubaa ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaji leen mbiram ga leen amal lu kenn amul ndeysaan gumba yi njàkkal laañi dengeen ni welam man ku xamul laajul ku xam xaw ma waayam ku toppatul yàlla wallaay ndeysaan na toppi waayam mbaa lu ko dal bu mu ko bul falaayam ci Sëñ Tuubaa nan jéem a topp yàlla tey toppi ndigalam te jéem a daw saytaane xàmmey dogalam te jéem a roy roylu rijaalu laay Seex Ibra Faal def leen ni ñu màggal daa bay mam si njaay wallaay ndeysaan te jéem a roy roylu rijaalu laay Seex Ibra Faal moo di rijaalu laay te jéem a roy roylu rijaalu laay te jéem a roylu kullu jaawaani laay keroog la Bamba giñ banan billaayi tay fasana addina waa jublu laay keroog la Bamba giñ banan billaayi tay fasana tay fasana ci Sëñ Tuubaa tay fasana tay fasana tay fasana addina waa jublu laay ci Sëñ Tuubaa keroog la Bamba téeñu fam yanam baa wettali ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmmu jamonoy yonen yaa tuuba li man balaka balaka moo di yan mbaa
ya nampal yàlla xubbu ya ak la dal ya ta atanun ko yaa ka fa yow raw gaa dëngañ di woy ta tawatul balaaya suurati laxwaani la amu ci laaya sëriñ si naaqis lañu borom Tuuba mooy kaamil mbër yëpp suq lañu sëriñ Tuuba mooy kaabal man saka fi saalika fayu jarib waa mayu jarib ba at bi taqar jaayante na yàlla jaayante na yàlla ay waay jaayante na yàlla jaayante na yàlla sëñ Tuubaa wóor te dootul xàcc rijali seere nañ ko seere nañ ko mun la sajji loola taxoon Seex Bamba naan yaa xaw mi ndeysaan sababu xaybati yaa fii sëñ Tuubaa ramu réew mi sababu xaybati yaa ana la arada an anaala anaala minu jaa wallaay ndeysaan wa an akoona saafiran li xawmi wa an akoona xaadiman fi dawmi ke mooma ad la Bamba san ci baari bi inni xaaliqil baraaya baari fekkoon taalu ba wallaay ndeysaan di jot fa weela ci sëñ Tuubaa mu rambu garba góor gu yàlla yeela ba mu amee juróomi weer ndeysaan fa baay di dugg xalwata di ñaan li baari saytaana demu ci Ahmadul Xadim ruxale ko nasraani ci sëriñ Tuubaa borom Tuuba Mbakke def leen ni ñu magal Xaadim Rasuul saytaana demu ruxale ko nasraani ni leen jéemaar lay fexe fii soodaani ca yooyaat leen génne Seex Tuuba di ay jëliya di awaaya tool ba ca yooyaat ci sëñ Tuubaa ca yooyaat leen génne Seex Tuuba di ay jëliya di awaaya tool taal sëriñ ba daldi fay fi Tuuba ak Mbakke yi tey ka wuuteeg booba ñu daldi wa sëriñ ba boole Samba urub Jolofu mu daldi ànd ak Bamba nee na keroog ndeysaan ba mu xëyee ilaa safar ilaa safar yàlla nga boole ci sëñ Tuubaa Mustafa am lu badar ilaa safar ci nee na keroog ci safar nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar yàlla nga boole ci sëñ Tuubaa Mustafa am lu badar nee na keroog ci safar ba mu xëyee ilaa safar safar yàlla nga boole Mustafa am lu badar keroog la way Sëriñ Tuuba keroog la way ndeysaan asmaaw am lu badari keroog la way ci sëñ Tuubaa borom Tuuba keroog la way asmaaw am lu badari ci Xaadim booleeg muqaddimaat bu rëy bii na sëri bisub keroog lay jàng fil quraani wala la mi daa ba jàggi noon ya daane ci sëñ Tuubaa innal waliina ci safar ilaaya ci safar la dam fanaane ci safar ba ca sali ma ja bay sa mini laayu inda jeewali ndeysaan ibuli siis na ay tuuma bi yaawali ndeysaan mu xëye ba sut namal waa kokki allahu sàndar ma say rambal du bàbb yeyi funki lay wax Sëriñ Mbay Géy Sëriñ Maamur Faal laaya je Yàlla wax ci Saalum Faal yaa ci saawaaru lan faal wallaay ndeysaan isalaxitumu ndeysaan lesina kafaroo ci sëñ Tuubaa woy leen ay waay bu leen dellu ginnaaw fastasbiroo isalaxitumu lesina kafaroo woy leen murid yi woy leen murid yi woy leen way nan de woy leen bu leen dellu ginnaaw fastasbiru nee na keroog ngi la mu lam doon rambal Jibril la yor koo am ba moom laa ndal
Allahu akbar nga ne noonu nee na korog. ngelamu lam doon ràmbal. Jibril la. mu am ba moom la àndal. ci sëñ Tuubaa maanaam laab ga lay wax. jëmmi laab gi. waaw jëmmi laab gi. Jibril la womat. waaw Jibril la koy womat. moo womat ngelam wam yoroon moom sëñ Tuubaa. Allahu akbar. Allahu akbar. ci sëriñ Tuubaa. waaw si Moussa Gana. sunu waa jii daal ñun rekk ko am. waaw rek ko am. wallaahi laxasim. maanaam dañuy bañ. ci sunu waa ji. nga baat bi dafa xaw a day xaw a sonn nii. te tàngul moom naa bay ñaan. bu tàngee dana kii. day dikk ndeysaan. ku ne xam na ni programme mu télé moom. la yàlla xam doy na. ndeysaan. waaye li muy yéene. man de leer na ma nañ ni technicien bi moom bég na loolu moom leer na ma nañ moom sëñ Habib. ndeysaan. maanaam. war a bég. wéeru mbégte lañ nekk. ñëpp sax ñu ngi bëgg. boo ko xoolee xam ni wuute naa démb wala bëgg démb wala bëggaat yi. wallaay ndeysaan. ñu ngi ñaan weer bii ñu dugg. di weeru safar. nañ ci dugg. nii ñu ci duggee ak yéene. ku ci nekk lañ ci yéene def. ci saayir ak baatin. yàlla na la ko yàlla manal. amiin barke sëñ Tuubaa amiin gan ñi ñëw. amiin barke sëñ Tuubaa. am yaakaar ci ñun ba ñëw. bu nu ñëwee lépp loo xam ni. ñu ngi koy yittewoo yàlla nañ ko fekk ci kër yëpp nag. amiin barke Seexul Xadiim lépp lu gan yittewoo. amiin barke ci kër. amiin barke sëñ yàlla na fa fekk lu amiin kawe barke njottam amiin borom kër yi suñu borom defal leen. amiin doole ju taw feexe. amiin barke sëñ waaw Tuubaa. ba lépp loo xam ni yéene nañ ko rek. ndax fi mu ne ñëpp rek màggal gi rek la ñuy waaj. màggal gi rek la ñuy waaj. kon yàlla na yàlla def ci poche yi. lu nu màggale ci sayra sëriñ bi ndeysaan barki Seexul macha allah jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Sa Touba maa ngi lay siyaare war bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàpp ci bu baax a baax ndeysaan moom may wax léegi ni ma bég naa lool ci sëñ Ahmadou Ndiaye ndeysaan moom it moom mi ngi ci technique bi ndeysaan moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom def ko mag te def ko magam lislaam ci barkeb Sëriñ Touba ku baax la te bëgg lu baax Sa Touba maa ngi lay siyaare bu baax di siyaare sëñ Modou Niang mi nga xam ni ginnaaw yàlla moo tax ma xam sa jëmm sëñ Moustapha Mbaye maa ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ni ñi ngi bàyyi xel télévision bi nga xam ne moo di Assalaamy TV maa ngi leen di siyaare war bu baax a baax di siyaare bu baax soldaaru alxuraanul karim xam naa sax bala ñoo tëj wolofal sëñ Fallu bi nga ma envoyé woon faw nga jàngal ko moom la ñuy tëjee jataay bi soldaaru alxuraan sëñ Bassirou Fall bëgg naa ngeen xamante insha allahu taala su ma jógee ci émission bi rek dinaa ko jox sa numéro téléphone ngeen déggante ndegam som na suñu bon ndax ku bëgg Sëriñ Tuubaa la te nit ku baax la damaa dem këram sëñ Mbaye Ndiaye xasida moo doon jàng biir këram sëñ Mbaye Ndiaye yaakaar naa ràññee ko baax jël ba mu fa daanu ku ko fekkewul rek maanaam mëneesu la ko wax yëg Sëriñ Tuubaa daanu fa jooy yi métti ngir jëmi Sëriñ Tuubaa waaye nag bu màggal gi xasee ba jub si moom day rakkaaju moom sëñ Bassirou màggal gi boo xasee ba jub si rek Bassirou Fall rakkaaju am murid la waaw ndeysaan maa ngi koy ñaanal suñu borom doole ko tawfeex baax a baax sëñ Xaadim Fall xasida mi nga xam ni ginnaaw yàlla jataay bi ci moom la ko suñu borom jaarale moom it maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex barke Seexul Xadiim Cheikh Makhtar Fall moom it mi ngi waaj bis boo xam ne suba la insha allahu taala ca ñaari pono ndegam sob na suñu borom subhaanahu wa taala su ko defee rek xam naa sëñ Ahmadou ndax sëñ Ahmadou maanaam am na soxna wala déet ndeysaan am naa soxna am nga soxna benn nga yor wala ñaar waaw benn rek nag laa yor yaa ngi xalaat ñaar ak ñett rek ba ñeent rek maa ngi xalaat ñaar bu baax gars yi di nee na am murit moom ba ñeent rek waaw ñaar ba ñeent mbaa soxna si du ko dégg di jafe-jafe di ci am ak yooyu dëgg fa yàlla moom présidentiel que moom ginnaaw mu ngi fi ndeysaan moom na fi nekk rek macha allah mosoo jàng ñu jox la soxna addiya bari na da nga koy delloo wala nu mu demee noonu maanaam am na ci image yi sax yoo xam ne buñ Sa Touba da koy téye moom boo duggee sama TikTok ku ñuy way juru Sëriñ Bassirou Yadd ndeysaan sëñ Bassirou Yadd mi roy ak sa Bassi Yadd mi sikkar waaw mi sikkar waaw moom lay roy ak sa léeg-léeg waaw ndeysaan Bassirou Diop defe naa mooy roy ak sa waaw Bassi Yadd xam naa ko baax waaw xam naa ko baax benn lañ waaw xam naa ko baax waajur mooy jàng yooyu mu yore micro bi rek dama takk ci njël moom takk na ma ci njël bu mag waaw ndeysaan banaan moom Kumba Njaay la bi ma la ko maye ba tey jël si woo ko naa la Kumba Njaay bi ma la ko maye ba tey jël si woo ko dana ma ko rappelé Kumba Njaay ndax am na borom kër amagul waaye jëlil Kumba Njaay maanaam bari na Ahmadou Ndiaye jëlil Kumba Njaay ñoo bëgg a xaar ba gën a defar makkaan bi rek waaw macha allah mbaa am nga sa makkaanu bopp waaw am naa nag waaw fa nga nekk wala ci côté Mbobéré waaw côté Mbobéré waaye yaa ngi ciy góorgóorlu waaye soppee nañ ci jàpp bokk
defar ko sëñ bi lii sëñ bi kii yow am naa ne tam fii ci biir laa bëgg nag. ci biir dëkk bi da ngaa bëgg ànd si waat. dama bëgg am rek. waaw xam nga am gi daa gën a wóor. waaw mbaaru waaye fi ma bëgg am dëgg nag moom. mooy ci biir dëkk bi. ci biir dëkk bi macha te yàlla na ko macha yàlla allah defal ñun ñëpp. loolu diis ko sëñ Tuubaa rek diis ko sëñ Tuubaa rek safar weer wi ñu nekk muy safar lu mu mënut amut. waaw lu mu mënut amut. waaw lu mu mënut amut. waaw ndeysaan macha allah. waaw am nan waaye bëgg na moo gën a amaat ci biir dëkk bi. benn rek nag buñ ko amee baax na waaye na doon ci biir fan ko amee déet baax na. yow bul bëgg benn rek da ngaa war a am ay kër yoo xam ne këru xasida lay doon am daara joo xam ne daara alxuraan lay doon am bërëb yoo xam ne ki nga war a liggéeyal sëñ bu ma sañoon sama ñii ma dëkkal damay dëkkal ñoom ba faaw ndeysaan fële ca mbusoobe am ci biir koñ bi fële ca mbusoobe ndeysaan sëñ Tuubaa dégg na la sëñ Tuubaa sëñ Xaadim Ilimaan mu baax mi ndeysaan day wax ne sëñ Tuubaa kenn du ko ñaan da nga koy yëgal sëñ Xaadim Ilimaan nee na sëñ Tuubaa da nga koy yëgal sëñ Tuubaa lépp lu mu dégg rek loolu daal di saafara macha allah kon nag yàlla na nu bokk dégg ci barkeeb Sëriñ Tuubaa ñoo ngi amaan mbégte bu baax a baax rek di la jaajëfalaat bu baax a baax xam naa su ko defee rek da ngay def sa ay kaddu yu mujj ci émission bi su ko defee rek mu mel ni waxtu wi jot na te yàlla dogal na ni mel na ni yitte yee xat-xati jamono ji xaw na bari lool wax dëgg yàlla te bu ñu jógee fii am na meneen mbokk moo xam ne war naa toog ci plateau bi defaat beneen émission boo xam ne nii tabarkal la kon su ko defee rek dañ lay bàyyi nga daal di def sa ay kaddu yu mujj sëñ Ahmadou Ndiaye bu Touba bu soobee bisimilah waaw jërëjëf ñu ngi sant ñëpp rek di santaat mbokk yi ñi ñu bokkal deret ak ñi nga xam ni suñu mbokk te suñuy mbokki taalibe lañ di sant waa Mbusoobe yëpp nag ndax ku nu xam rek xam ni ñun Ahmadou Ndiaye Mbusoobe lañ ñuy woowe te it sunu lépp foofu lañ ko defee ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex di siyaar sunu groupe soppe yi nga xam ne Serigne Pape Guissé moo nekk ci kanam da ca siyaar Serigne Khalifa Diagne nga xam ne ñoom ay jàmbaar lañ Serigne Khadim Kane Serigne Talla Ka nekk ba Espagne nga xam ne ndeysaan waxuma la suñu jëmm sax waaye groupe bi sax ku ci dugg yitte woo dara ndeysaan bu toqee ci noppam mu ngi fexe noo amee loola da ciy dugg sax ni sama téléphone dafa yàqu mu nga Espagne waaye day fexe ba nga am téléphone Serigne Khadim Serigne Talla Ka Serigne Talla Ka kooku day wax de yàlla ku jar a xamante la baax la ndeysaan nit ku baax la nit ku waxuma la baax man la sama jëmm ndeysaan am na année boo xam ne groupe soppe yi dañuy def cant ndeysaan dana leen li ngeen di sol maanaam déguisement bi ngeen di sol hôtesse yi lépp moo koy jaayante kooku murid la sëñ Xaadim murid la Serigne Talla Ka sëñ Talla Ka murid la waaw Serigne Khadim Kane tabaski ji daa ñëw indil ma ay xéwal yu bëri macha allah macha ni allah ma bu ma sañoon xarum tabaski laa lay indil daaw laa ko waajoon ren jiit mu xaw a kii waaye faaw rek danaa la indil mooy yéene yooyu maam dafa rafet daa ëpp sax def ko maam yëg-yëg bi nga ciy am mooy doy waar waaw da nga ci am yëg-yëg ndeysaan bilaay noonu la sama soppe yëpp nag nekkee ak ndeysaan man waaw kon ndeysaan maa ngi leen di jaajëfal ndeysaan di ñaan ñu gën a passeefuwaat rek gën a jàppaat nañ fexe nag nga am kër bu soobee loolu moom maa ngi leen koy soññ bu baax a baax ndeysaan kon jeex na waaw ak gars yi moom dégg yow buñ la déggee rek xam naa ni am nañ yéen kenn ci wallaay ñoom rek ndeysaan am nañu yéen ci ñoom ñëpp nag waaye kenn ci ñoom rek sañoon moo may defal àddina li barke borom Tuubaa ndeysaan kon loolu day mel ni man defal nañ ma ndeysaan man sëñ Xaadim si Ibrahima sëñ ndeysaan Ibrahima man doyloo naa li ma yàlla toll fi ma yàlla toll dama koy doyloo ndeysaan ndax damay xool sama morom yi nga xam ne tey xam naa leen ñu doorandoo lii am ci ñoo xam ne ndeysaan niñ ko bëgg dëgg fii ma toll bu ñu sañoon toll fi tey dëgg la am ñoo xam ne li ma waxoon léegi bëgg démb rek dem naa baaxee bii rek fi ma doon jànge maa ngi koy wax am na ñu fekk woon daaw waajtaayu màggal gi tey ñu ngi ci biir suuf walaay dëgg la nga xam ne damaa mujj ci vidéo bi ma naan ay 2024 bi nga xam ni boo xoolee barab yi li sëcc mi lépp 2024 nga xool mu leer na ñàkkul ñoo xam ni yaa leen mag sax yow kon moom doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf lu mu am rek na ko doyloo man du ma teg man suñ borom sax du ma ko teg pression déedéet jëru ko de yàlla moom wóor na Serigne Touba loolu nag waxeen la tempo rek waaw yàlla pare na ci lépp waaye wóor na Serigne Touba lu jotagut ci man sax du ma ko ñaan man daal nii may dundee nañ am wér waaw saa buñ xëyee yàlla mu ngi suturaal yàlla nañ ko yàlla defal loola ñu ngi koy doyloo te it la in sakartum la azidannakum ginnaaw ku sant mu dolli maa ngi sant jërëjëf ñaanal soppe yi rek ñu leen di ñaanal di taxaw ci ñoom ndax léeg-léeg ñu dem ci barab nanu war a demee ak ñoom duñ ko demee noonu barki démb rek bi may dem Dakar sama émission bi ma doon def ak am Diop ñoo dajale paas bi def lépp ba ma yeggee coono yi jàpp ma ba ndeysaan groupe soppe yi sax tudd ma ko
ndeysaan loolu lépp nag coono la rek. ndeysaan maa ngi leen di waaye tey fay nga bor bi tey. waaw fii ci Assalaamy TV ndeysaan. fii ci Touba sax waaw waaw fii ci Touba. groupe soppee sëñ Ahmadou Ndiaye ndeysaan. ñëpp soxna Marème moo jiite jigéen. ndeysaan. sëñ Pape Guissé moo jiite góor ñi. waaw ñëpp nag mënuñu leen a lim. waaw ñu ngi leen di ñaanal. ndeysaan Baye Mbaye Géwalu nag. maa ngi koy ziar moom it di ko ñaanal. jërëjëf ndeysaan. keroog émission bii ma lay wax ñoo ci ànd. ndeysaan bàyyi yitteem yëpp sëñ Moustapha Diop. macha allah waaw ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal. jërëjëf yal na ñëpp am jàpp. jërëjëf Saa Touba mi nga xam ne moom it ñoo bokk dëkk Touba. waaw ndeysaan moom it wax dëgg fa yàlla dañ koy ñaanal. ndeysaan moom sama waa ji yàgg la woon waaye dama ko gisatu anamu Saa Touba Aliou Kare ndeysaan xamoon naa ko bu yàgg mu ngi fi xam naa ni sama place ak fi muy toog sorewut bu ma yeggoon nii mun naa am ma fekk bu àggee daal na nga fexe ba jox ma numéro waaw Ibrahima waaw mu ngi lay ziar te mu ngi lay jottali ndeysaan Saa Touba ku baax ndeysaan fa yàlla ku yëg jànkat yi wallaay ku baax la te am tax xam teraanga jànkat yëpp ndeysaan di ko ndax maam àddina yëgante la wallaay dëgg la nit ñi kenn moomu leen yàllaa leen moom kenn moomu te moom ku mu mën a doon la ngay defal jànkat yi day fekk ni mu ngi ci seen i poste wallaay dëgg la kon def du temps ñuy wax waaye acte bi ak bëgg-bëgg bi dëgg la bu wér ak yéene ji bu la neexoon nga yor sa téeméer ni du ma ko jox jànkat dëgg la bu wér waaye yéene ji ngay am rek mooy waral yàlla seede na ni li ngay wax tax sax may ko barki démb 5 heures du matin xool naa sama téléphone gis jëmm joo xam ne li ma ci yónnee damaa mujj yéemu ci yàlla sax moo ngi koy ñaan bu baax suñu borom guddal aw fanam wéral ko ci barkeb Serigne Touba damaa wax ni ma nag lii ma la defal man ak yow ak yàlla rek a tax ma def ko moom it maa ngi koy ñaanal suñu borom gën koo taxaw gën koo kàttanal bu baax a baax am nañ mbégte bu baax nag ci jataay bi nga xam ne jataay nañ ko Serigne Ahmadou Ndiaye bu Touba Mbusoobe di nuyu mbokk Mbusoobe yëpp groupe soppe yi maa ngi leen di nuyu di bu baax a baax si njiitul sëñ Pape Guissé ndeysaan ak soxna Marème maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax Galas Seck ca Gambie sëñ Fallou Galas Seck ndeysaan mooy coordinateur macha allah mooy maa ngi koy siyaare bu baax a baax di amaan mbégte bu baax di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bile émission muy Serigne Fallou Galas Lo nekk ca Touba Ngiraneen yor fa pharmacien hôpital Touba ca kanam rek pharmacien bi mu jàkkaar lool mooy place Serigne Fallou Galas Lo di ku baax di ku bëgg Serigne Touba nag di ku bëgg jànkatu xasaay di koo xam ne taraangaam jombale woo kenn kurus sa jàng xasaay da jombale wu la ko Serigne Fallou Galas Lo maa ngi koy siyaare bu baax sëñ maam Thierno Ndoye di sama xarit di sama rakk moom it maa ngi koy siyaare bu baax bokk na ci ñi nga xam ne ñoom laa jagleel émission bi tey jii te jëm yàlla rek tax ndax émission bi damay xool ñoo xam ne dañoo bëgg Serigne Touba te doyloo Serigne Touba rek su ma ñëwee def ko surprise ci ñoom jagleel leen ko te jëm yàlla rek tax ak jëmmi Serigne Touba waaye nag sikki sàkku ma ni émission bi nga xam ne moom la ñu ànd ak sëñ Ahmadou Ndiaye boo ko jagleel sëñ Fallou Galas Lo ak sëñ maam Thierno Ndoye dana leen neex lool maa ngi leen di sant baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen wax ne yéen a ngi woon fii ci Assalaamy TV ci bile émission muy jataayu xasida yi alxamis bu jot bu waxtu wi jotee 21h30 ba 23h30 incha allahu taala ngeen ci ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Ibrahima Fall bu Touba Ngiraneen maa ngi nuyu baax mbokki Ngiraneen gi nga xam ne fa laa jógee di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ñum barki Seexul Xadim xam naa kon rek wala falu Serigne Fallu bi ni ma ko waxoon rek foofu lay tëje ak Serigne Ahmadou Ndiaye bu ko defee rek maa ngi koy may Serigne Bassirou Fall soldaaru alxuraan jàmbari Serigne Touba ji su ko defee rek Serigne Ahmadou foofu ngay daanele say kàddu soo noppee ñu mën a ñaanalante maa ngi siyaar baax mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel télévision bii di Assalaamy TV Assalaamy FM 99.0 di siyaare ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu ñaari waajur Baye Mor Fall jës bu ak Soxna Khady Diop suñu borom guddal seen fan wéral leen ba yéen yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba ñu defe ko nan ko bëggee ci barkeb Serigne Touba amaan nañu mbégte ci biir émission bu olof yi nag dañuy wax ne bu yoon jeexut waasil du jeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon sëñ Ahmadou bismillah Serigne Fallou baayu mbeen Serigne Fallou baayu mbeen Serigne Fallou baayu mbeen borom kax su rajab Serigne Fallou baayu mbeen waaye moo indi màggal gi Touba Serigne Fallou baayu mbeen Serigne Fallou baayu mbeen du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku kay laaj ku laaj mu may la nga jéejal sëñ Falliloo xanura am na moom mu danal muxtaaru cey sëñ Fallu man maa la ko woy yow Seexuna Falliloo yaa moom yëf yi may ma ci la
Mawla ka Seex Falilu xeewali walwali kon bun walwalee te na ngeen way Seexuna Fudala faddulun asimun sërifun paarisun mbakkin bu soobe la kii mooy njiite mooy wasila lo dem na xewali baawaan dootul jeex abadan ku sopp Sëriñ Falilu xewal wala la dulu la ii laa mën a taa tey sëñ Fallu Seex Fallu fii abalin xayri li laa mën a taawa tànne fii xam nanu la yow loo wax borom nguur ga gaaw koo def tey sëñ Fallu ni yaay kii ju boog waa am lu diiwaan seen mbooloo ma xam nanu la ba yitte wilaayat yaaya fanu maama boobu wér wallaay ndeysaan sëriñ nga yaaya jiite mboolem ku ni wàllu la gaal gaa ngi nii teer ku nit ba tar da yaay xala yëg bu dugg ci gaalug sëriñ bi sëriñ Falilu àggale la sëriñ Tuuba amul morom déedéet amul morom de day amul morom sëriñ Tuuba amul morom sëriñ Tuuba amul morom borom Tuuba amul morom tey sëñ Tuuba Sëriñ Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom déedéet Sëriñ Tuuba amul morom wallaay amul morom borom Tuuba amul morom wallaay amul morom Sëriñ Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom tey Xaadim borom Tuuba amul morom déedéet Sëriñ Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom bala ay sa pure amul morom Sëriñ Tuuba amul morom déedéet bala ay sa pure moom amul morom yëg-yëg la yëg-yëg la Xaadim Rasul yëg-yëg la ndeysaan yëg-yëg la wallaay ndeysaan Xaadim Rasul yëg-yëg la yëg-yëg la wallaay ndeysaan Xaadim Rasul yëg-yëg la allahu akbar borom Tuuba amul morom ndeysaan ndeysaan yëg-yëg la ndeysaan yàlla koy dugal ci xolu waay ji mu bëggal tey sëñ Tuuba aljana fegal ko mbugal yow man xëyam di su ko caw xalaa sa yow mi ko yëgul moo tee nga ñaan bu rumu dugal leeram gu rëy ji ci sa xol walaay jaa konte nga raw bu rëy sabab nga bañ ko ndax rëyub ki tax iblis torox jahannama ma ngay berax moo tee nga teela nang weew maytul kañaan ay waay ca teela yow tey yëg-yëg la mbaalu ko mooy des na la caw caw wulil sa xol bi nga la yow ay waay taa def te Xaadim ndax nga raw ndeysaan maytul kañaan borom magal gi borom magal gi borom 18 safar 18 safar. maytul kañaan ca teela yow mbaalu ko mooy des na la caw wallaay ndeysaan wulil sa xol bi nga la yow te def te Xaadim ndax nga raw Sëriñ Tuuba ndeysaan Sëriñ Tuuba ndeysaan Sëriñ Tuuba ndeysaan Ahmadu Bamba kenn la wallaay kenn la Ahmadu Bamba kenn la ndeysaan Ahmadu Bamba kenn la xawlu naa lii doy na gaa yu baax yi waaju ko dégg war a muñ balaa yi te war a muñ nattu yi ak bekkoor yi ndeysaan te war a tub bon bon yi allahu akbar bon bon yi ak bakkaar yi wa nga balaaw biir lii Muusa ànd ak borom Tuuba ay waay ji de ñun ñëpp min ànd ak borom Tuuba ñun ñëpp ànd ak borom Tuuba tata goo buusa wa nga balaaw biir lii Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba tata goo buusa bismillah bismillah jërëjëf jërëjëf amin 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 ya rabbal alamin amin amin maksi amin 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 maksi raja jibul ataya amin amin maksi amin
amiin allahumma salli ala amiin ak Sëñ Tuubaa amiin ak Sëñ Tuubaa barke Seexul Xadiim jërëjëf